programme ba nag di ko doxal ci iraadaam moom yàlla ci baa bi la ne moo tax fatiha sax mu commencé ko ci baa bi bismillahi rahmani rahim ko defee kon nag buñ ko toppee profondément dafay sori mën nañu leen wax li gën a gàtt rek ni loolu la représenté parce que li yàllay doxale iraadaam ci biir baa bi la ko def moo tax baabun kasiirun tanaqulat wa bi sayriha wala daf xutuuta mushayidil bunyaan bismillahi rahmani rahim yàlla turu allah dañu wax ni mooy ismul uluhiya parce que yàlla ñetti cër ci la séddoo bu ngeen ñëwee ci suuratu naas di ngeen ko seetlu séddu na ci mulk séddu na ci rububiya séddu na ci uluhiya maanaam bu ñu nee mulk muy lépp lu yàlla bind muy tegtale ni yàlla moom looluy mulk te muy li concerne àdduna yeeg li ci des mais lépp muy wane ni maanaam mu ngi mel rek buñ ne empereur wala ñu un roi am na royaume buy wane ni kat wala empire boo xam ne moo wane ne empereur bi lii moo tax ñu tudd ko empereur roi bi royaume bi moo tax ñu tudd ko roi yàlla itam mulk gi te muy lépp loo xam ni dafa jëm ci àdduna ak wane moom ak moomeelam loolu mooy mulk lépp loo xam ne dafa wane kilifteef gi mu am ci jaam yi mu bind war leen a awale yoon wan leenu mbaaxam ko koy rububiyya lépp lu jëm ci wane nag bokkul ak kenn moom dong lépp moom nag boo koy uluhiyya bi ñett yi nag moom la jël lépp dugal ko ci biir fatiha dana mu ne bismillahi laahi ji représenté uluhiyya te mooy wane ni moom rek a war a moom ndax yi daje ci moom ku mu daje ci yow yow rek a war a moom kon nag yow ki moom lépp nag te kenn moomu la bu jaamu jotee yow lañu war a jaamu moo tax allah bu jóge ci al ilah mooy koo xam ni bu ñëpp taxawee di seet ku war a jiitu ci kanam kenn warul a jiitu ci sa kanam arrahman nag mooy yërmande ji mu sédd ngóoram yërmande jooja bu koy def du ca seet lu jëm ci justice màggaayam rek la cay seet du seet ka ko tooñ ak ka ko tooñul du seet ku ko gëm ak ku ko gëmul ñëpp lay boole ca biir yërmande ja moo tax mu tudd ar-Rahman kooku nguur gi la aju rahim nag mooy yërmande ji nga xam ni ci condition la koy wàcce te mooy ñu ko bàyyeeg seen mbokk gëm ko tooñuñu ko ñoo moom rahim yi moo tax mu boole ñett yëpp ci ñetti tur yi allahu ji représenté uluhiyya rahmaani ji représenté mulkam rahimi ji représenté rububiyya moo tax nag nga jàng nag ci ñetti tur yëpp nag ni yow mi ñu sédd ñetti tur yooyu yëpp ci sa bopp ñu ngi lay delloo njukkal li ko nag alhamdulillahi ñu ngi sant buur boobu delloo laahi ji ci uluhiyya rabbi yow mii sunu borom ñun jaam yi ba baaxee dellu ko ci rububiyya alaalamiin nag dellu ci mulk te mooy yi yàlla bind yëpp ñun ñëpp nag man nit may wax ci kàddu ñett yëpp delloo si nañ di la delloo si njukkal li alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani yow mi
sa mbaax amul fu mu yem ndax wasiat rahmatuhu kulla shay ba tax na seetoo kala nangul ak kala nangulul nga jox leen ko waaye arrahimi yow ñi seet ñu mën a ànd ak yow nga beral leen njëriñu yërmande gu bokkul ak ga nga leen di defal ci sa cadre rahman am na lu ñu gëm te moo di maliki yow mi diin xam nañ ñu du tey nga ñuy doye ëllëg am na bis dana ñëw te mooy bis ba nga xam ni kenn dootul xëccoog yow yaay taxaw keroog bu rek ñëpp taxaw nañ daan woo ci àdduna nga ni li ma ñu mulkul yow ma tey nag ngóor yi ngeen doon waxe ci seen àdduna tey ku boole lépp moom ko xena bu booba ñëpp dinañ ko wax ni ko lillahi alwahid alqahar kenn rek a mën a nguur tey ñëpp ci gannaawam la ñu toog kon nag maliki yow mi diin yow ma nga xam ni duñu la xam sax tey waaye bis ba ñëpp di jaaxle ñëpp war a dellu ci yow gëm nañ ni yaa ko doon kon nag ci biir nangu gi ñu nangu loola te loola nga ñuy doyee iyaaka naabudu soxlaatu ñoo jaamu keneen jaamu ga war a war ku dul ci yow wa iyaaka nastain soxlawu ñu wuti ndimbal ci keneen ndax keneen ku mu doon day dele gannaaw yow kon nag yow mi nga xam ni keneen ku keneen jaamu ku dul yow yàq na ko jox nañu la sunu jaamu yow mi nga xam ni ndimbal bu nit wuti feneen te feneen fu mu ko wuti daf koy tële ji te yow du tële wut si naa ko ci yow ñu ne nag lu tax yàlla deful ñaan bi singulier defu ko mufrad melul ni kenn nay wax waaye dafa mel ni mboolooy wax pluriel la iyaaka naabudu waxul aabudu wa iyaaka nastainu waxul astainu ñu ne yàlla day moytuloo julli fen ndax mën na ni yàlla yow rekk lay jaamu yow rekk lay wuti ndimbal ci yow te du dëgg te yàlla duggul julli fen mu def ko pluriel ndax bu ko waxee bu dul moom it yàlla xam ni mbooloo jullit yu ko gëm am na ca ñu seen bos yi dëgg ñooña seen bos yóbbaale ko moom ba du fen te loo tax ñu def ko naabudu ak nastaan mu ni ko nag amuñu lu ñu soxla comme ëllëg googu dina am te kenn ku ne di nga ko àtte ca la mu indi te bëgguñu juyoo ko yow ihdina siraat al mustaqim ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon yi nga xam ni moo jub jëm ca la nga soxla te ku ca wàccul danga ca yegg kon nag yoon wa ñun xamuñu ko waaye am na ñoo baax le ñu jaar ca yoon boo te wàccuñu ko ba am lu nga bëgg kon nag siraat alladina an'amta alayhim mooy yoon wa nga baaxe sa jaam ya nga xam ni seedu ngën ci nit ñi sa xéewala ñu budul woon sa xéewal ñu yam ak ñépp gayril maxdubi nag waxuma ña nga mere parce que am na ñoom mere ndax jaaruñu sa yoon gayril maxdubi alayhim wala dallin mooy ñu wuti weneen yoon ba xëy sànku kenn gisatu leen kenn jariñootu leen mu ni ko ñooña lay musulu seen yoon wi ma soxla nag mooy bi la rëggal ñu amul lu dul yow te tey jii ku la bëgg wut si mën naa jaar ca seen yoon yàlla nag ma mayit xéewalu ma taseeg ñooña ba bu ñuy dem yóbbaale kon nag fatiha boole na yooyu yëpp boole na wan yàlla ni ko moom rek la ñu war a jaam kenn waru la jaam keneen wan na it ni comme lépp lu ñu war a moom yàllaa ca jekk ndax bis dana ñëw kenn ku ne la nga moomam di nga ko fàtte yàlla rek kay taxaw sañ a laaj te mooy li ma nil mulkul yow moo tax ñu ne ko maliki yow mi diin ba ca des itam mooy la muy digleeg di ko tere te bañ ñu def ko mu war koo àtte mooy indi ihdina siraat al mustaqim
sirata alladina an'amta alayhim comme am na ñu yàlla baaxe ñoo ñaa def la mu bëgg kon dana leen fayub mbaax gayr al maghdubi alayhim wala dalin mooy ña topp la mu bëggul ba sànk ñooñu it dana leen mbugal ndax topp ñu la mu bëgg kon moom it àtte la kon nag fatiha regroupé na ñetti cër yi yàlla am ci àdduna ci